أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وقديمه وأمته أجمعين. mbokk yi gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, moo leen di nuyu ci nuyoo lislaam bi gën a tedd ni assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. dem mbégte lool ci dajawaat ak ngeen ci bërëb bu tedd bii di néegam sunu borom subhanahu wa taala ci bés bu tedd bii di bésu àjjuma, di ndokkeel jullit ñëpp ci weer wu tedd bii ñu nekk muy weeru gàmmu, di weer woo xam ne ci la sunu sang bu tedd ba sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam feeñoon jamono ca fukkeelu fan ba ak ñaar. ñu ciy ndokkeel jullit yëpp di ñaan borom bi subhanahu wa taala ñu teewe ko ay déwén yu bari, te yàlla yëkkati lislaam yëkkati jullit ñi fu ñu mën a nekk. ci bés bu tedd bii nag di bésu àjjuma ak ci weer wu tedd wii di weeru rabiul awwal, danay yell lool te jaadu ñu waxtaane ki nga xam ne moo feeñ ci weer wi, ka nga xamee ne moom la yàlla gënal ci lépp lu mu bind, ki nga xamee ne ci leeram ci la yàlla bindee mbooleem créature bi, mbooleem bindeef yi, comme ni ko kenn ci sunu sëriñ yu baax yi waxee ca wayam wa innahu id arada allahu nashatana abana min nuurihi nuuran nabil alami. Seydi Hajji Malik wax ne ba nga xamee ne yàlla bëgg naa sos mbindeef yi, ca leeram ca la bindee leerub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. leerub yonente boobu nag ci la bind mboolem lu ñu gis, mboolem luñ bindeef. inna al awalima aaliha wa saafilaha ashiatun talaat min afdali nasami. adduna yi moo xam li féete kaw moo xam li féete suuf, ay ceenera rek yoo xam ne dafa fanqee ci ka nga xamee ni moom moo gën ci li yàlla bind sallallahu alayhi wa sallam. ci weer bii nag nga xam ne muy weeru rabiul awwal ci la feeñoon jamono, moo tax weer wi nekk weer wi nga xamee ni moom moo gën ci weer yi, ndaxte li gën ci li am ci la feeñ jamono. ndaxte moom bu amutoon kon ngëneel du am, taraanga du am, taar du am ci àdduna. Cheikhul Xadim dafay wax ne àdduna benn bànneex a fi am, lenn lu taaru moo fi am, loolu nag mu nga tudd muhammadun zinatu dunya wa lazzatuha. muhammad daal moom mooy taaru àdduna. muhammad amutoon àdduna du rafet, day ñaaw. muhammad daal moom mooy bànneexu àdduna. muhammad bu amutoon àdduna du am bànneex. salla alayhi alladi bahrayni qad maraja. yàlla mi jaxase ñaari géej yi ba ñuy laalante te ndox ya wuute, yàlla moomu yàlla julli ci sang bu tedd boobu sallallahu alayhi wa sallam. leeru yonent boobu nga xam ne ci la lépp soqi koo, ci la lépp bàyyi koo, li gën lu ne ca la bàyyi koo, kookee mooy sangu sang yi, kookee mooy li gën, kookee mooy ki gën, kookee mooy ki nga xamee ni ci la yàlla di yërëmee, ci la yàlla di jéggalee, mooy buntu bi yàlla ci kaw suuf. nit mënta am ngërëmal yàlla du ne da koo jaar ci sang boobu muhammad sallallahu alayhi wa sallam. képp kuy wut ngërëmal yàlla mënoo ko am mukk lu dul ne ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca nga ko jaar.
képp ku bëgg yàlla bëgg la yàlla mënu la bëgg mukk du dunne ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca nga ko jaar yonente boobu nag lépp lees mën a wax ci moom ci tedd nga am na lu ko ëpp lépp lees mën a wax ci moom ci rëyaay am na lu ko ëpp lépp lees mën a wax ci ak moom ci ak mbaax am na lu ëpp loola fuuf kon lépp luñ ca wax lu mu mën a doon rek loolee da nga mel ne rek ku jël puso tabal ko ci géej jëkkatiwaat waaye mbaaxam tedd ngaam dayoom weesu na loolu lépp yàlla mi ko bind moom moo ko njëkk a tagg ci alquranul karim kon keneen ku ko mën a taggati tagg woowee du àgg ci taggu yàlla subhanahu wa taala yàlla moo wax ci alquranul karim ci suratul nuun mooy suratul qalam saar woowu ñuy wooyee plume dikk nekkat yow yonente bi wa innaka la ala xuluqin azim yow jikko yi gën a tedd jikko yi gën a rafet moom nga amee yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon moo tax mu gën lépp loolu tax waykat ba wax ne asna ala xuluqihi fi nuuni xaaliquhu yàlla bi ko bind moom moo ko tagg ca suuratu nuun kon nag fa kullu maddaxin bépp tagg rek bu mën a ñëwaat gannaaw tagg boobee fa daakal maddaxu saabiquhu tagg boo ko yàlla tagg moom moo jiitu tagg woowee yonente boobu nga xam ne nag ak ganeem àdduna mbégtele woon ci lépp lu baax ak ganeem àdduna toroxtaange la woon ci lépp lu bon lu moo tax kenn ci suñu sang yu baax yi ci suñu sëriñ yi Cheikh Omarul Fuuti yi wax ca wayam wa ala inna fardan kaana miladuhu sana wa amma alwara id kaana badin is kullu badin lahu suna wa amma bihi nafan wa qad abtala sina axaqu ibadillahi bilmadxi wasana xabibun shafiun bishadaidi yuxbiru Cheikh Omarul Fuuti yi wax ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jëmm la joo xam ne judd ga mu judd mooy gane ga mu gane àdduna ca la tedd nga yam ca la taraa nga yam moom moomu kat gane gi mu gane àdduna moo waral njariñ am ci àdduna moo waral tamit njariñ di am ci àllaaxira mu wax ne moom mooy ki gën a yayoo tagg ci mbooleem jaami yàlla yi moom yonente boobu kat xabibun ab soppe la waaye shafiun moom may ramm nit ñi ëllëg yowmal qiyaama li shadaidi jox bi buñ demee ba ñëpp jaaxle ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ñuy ñëw yonente boobu nag moom mooy yore liwaa'ul hamdi ëllëg yowmal qiyaama ne yàlla yërëmal jaam ñi yàlla di yërëm jaam ñi wala tax cheikhul qadim ca qasidam nga miimiya wax ne yowmal qiyaama bu yëpp jaaxlee yonente yi jaaxle wala yu yàlla yi jaaxle xej yàlla yi jaaxle ñëpp dañuy ñëw ci sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ci aadama la njëkk a ñëw ne ko kat yow yaay abul wara yaay bàyyi mbindee fii ñaanal ñu yàlla ba xam mu yërëm ñu mooy leen man kat dama am ak tooñ gu ma tooñoon yàlla ci xaw ma ba xam yàlla jéggal na ba comme déet waaye dem leen ci noox ndax moom ab yonente la woon ba yàlla teral ba yàlla yëkkati woon bu ñu demee ci nuux wax ak moom ma ne leen man kat dama am ay tooñ yu ma tooñoon yàlla te xaw ma ba xam yàlla jéggal na ba comme déet dem leen ci Moussa ba xam bu ñu demee ci yonent Yàlla Moussa alayhi salaam mu wax la même chose ne leen dem leen ci Isa ba xam ndax moom kat ruuxullaahi wa kalimatuhu alqaaha ila Maryama bu ñu demee ci Isa mu ne leen dem leen ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ndax moom mooy soppeeb yàlla moom mooy xejjub yàlla foofee ëllëg yawmal qiyaam yonente bu nekk nit ku baax ku nekk la ngay tal mooy sa bopp nafsi di Cheikhul Xadim yaqulu kulluhumu nafsi kenn ku nekk danaan lu ma ci génnee waaye wa ahmaduna yonente bi moom sallallahu alayhi wa sallam yaqul dafay wax naan ummati yarham xayra man rahima yow yàlla yërëmal sama xeet bi yow yàlla jéggalal sama xeet bi taxaw ci fa ñu jéggee siraat nan yaa rabbi sallim yaa rabbi sallim yaa rabbi irham yow yàlla yërëmal jaam yi yow yàlla jéggalal jaam yi yow yàlla butalal jaam yi ku tedd kooko sallallahu alayhi wa sallam la ñuy wax ci moom rek ci aw tagg la ñuy wax ci moom rek ci daraja ci yëkkatiku am na lu ca des loolu moo tax Cheikh Omarul Fuuti wax ne moom kat ab soppe la boo xam ne
moom mooy ramm nit ñi buñ demee ba tartar yi metti ci moom ci la ñuy làqatu wax na ko yonente boobu sallallahu alayhi wa sallam laqad kaana amoon na wala maxluux te fekk na dara amagul nuuran musammada mu nekk leer goo xam ne ci leeru yàlla subhanahu wa taala ci la bàyyi ko yonente boobu nag wa aynal huda moom moo nekk buntu bi njub moom moo nekk bëtu bi njub abdan lillahi muhammada nekk jaamu yàlla nekk ku ñu sant moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dane wa ma kaana min di shirki xattu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi koowul ci lenn loo xam ne cosaan la dafa mos a bokkaale yàlla subhanahu wa taala ay maamam moo xam ci wàllu baayam moo xam ci wàllu yaayam dañoo seetoon wicc ci lépp luy bokkaale wala tax Cheikh Omarul Fouti wax ne fa ahmada ila muntahal aslayni la ko daggee ca moom ba ca aadama li jaar lépp ci moom ci ay baay li jaar lépp ci moom ci ay yaay ñoom ñëpp ñu sell lañ woon ñu baax lañ woon musuñoo xam ci ñoom jëfum njombe wala jëf loo xam ne ba ñu gis da koy bañ moo tax mu ne fa ma zalima man xaalafa al xaqa yabrahu kooku mooy ko tedd kooku nga xam ne ci weer wii ñu nekk di weeru gàmm ci la gën a woon adduna weeru gàmm na nekk weer wu baax nekk weer wu tedd woo xam ne Cheikhul Xadim moo wax ne chahru rabiul awwali bahjatu shuhur moom mooy taaru weer yi ndax li tax yeneen weer yi am ngëneel loolee weer wii nii moo leen ko may weeru koor tey bu amee ngëneel loolu mu am rabiul awwal moo ko jox ndax bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwutoon weeru koor du am ngëneel li mu am weeru dul hijja xam ne ci dañuy aj Makka di ci Tabaski la tax mu am ngëneel la tax mu rëy la tax mu màgg ndaxte yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu moo feeñ ci weeru gàmm kon lu mën a am ci taraanga rek rabiul awwal moo ko jox kooku nag mooy sang boobu nga xam ne jullit bi mënut a def lu dul mu bëgg ko bëggeel gu sax ci xolam goo xam ne du ko yemale ak lenn ndax bëgg gi mu koy bëgg rek te lay mën a jariñoo ca moom mënu ñëw defal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lenn lu ko jariñ wala ñu defal yonente bi sallallahu alayhi yàlla lenn lu ko jariñ waaye nag am cofeel ci moom loolee dana waral yërmande yàlla loolee dana waral yàlla bëgg la loolee dana waral yàlla teral la ndaxte yooyu yàlla moo wax subhanahu wa taala ne moom yonente bi kër wa in tutiuhu bu ngeen ko toppee ci li mu leen digal di bàyyi li mu leen tere su ngeen ko defee tëxtadoo da ngeen gindiku ndax moom ko gindiku la koo xam ne ku ànd ak moom nekk ci ak njub ku ànd ak moom nekk ci ak baax ku ànd ak moom yàlla teral la ku ànd ak moom am ngërëma yàlla subhanahu wa taala kon dafa war ci jullit bi mu bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg googu dafa war ci moom farata la ci moom mu bëgg ko loo tax Cheikhul Xadim wax ci benn wayam ne wa salli dëban ala man xubbuhu furida yow yàlla na nga julli te yonente boobu nga xam ne bëgg ko dafa nekk lu yàlla farataal ci mboolem jullit ñi jullit bi mënta nekk jullit bi mukk bu fekkee ne yonente bi gënalu ko boppam gënalu ko ndeyam gënalu ko baayam gënalu ko mbooleem lu mu am yonente bi sallallahu alayhi wa sallam foofu la war a àgg ci jullit bi boo ko war a gënal boppam gënal ko ndeyam gënal ko baayam gënal ko mbooleem lu ma am li feeg àggagul foofee rek ci cofeel kon su boobaa bëgg amagul dañu tuddee al iman amagul ngëm yàlla bu dëgër ndax moom loolu moo war ci ñun ak moom nga xam ne nag nit ñu baax ñëpp la ko daggee ci as-sahabatul kiram ridwanullahi alayhim cofeel gu mel noonu moom lañ amoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñooñu seeni doom ak seeni sët noonu lañ meloon ci ñoom ba ci wàllu yooyu yàlla yi nga xamee ne ñu nekkoon fii ci réew mi cofeel gu mel noonu lañ amoon ci moom sallallahu alayhi wa sallam Seydina Abu Bakar ne Siddiq bëggoon yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam cofeel goo xam ne amutoon fu mu yam nga xam ne nu ne bëggee na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu mës a wax rek mu dëggal ko lu mu mës a am jox ko lu mu mës a bëgg mu fekk si ko ca ba yàlla seereel ko ci alquranul karim ne moom texe na ak texe goo xam ne ak texe du ko féete gannaaw tagg ko ci alquranul karim ay tagg yu rëy ñoom ñaar ñu ànd gàddaay mu nekk xalifaam bi ko njëkk a wuutu Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu cofeel gu mel noonu moom la amoon ci sang bu tedd boobu sallallahu alayhi wa sallam Sayyidina Ousmane moom it cofeel gu mel noonu moom la amoon ci moom sallallahu alayhi wa sallam Sayyidina Ali ibn Abi Talib moom it cofeel gu mel noonu moom la amoon ci moom ak mbooleem saxaaba yi dañ ko bëggoon bëgg goo xam ne sax ñoom daawuñ siggi di ko xool ku mel ne Sayyidina Amr ibn al-As
radiyallahu anhu nga xam ne atum juróom-ñaaral bi ci la tuub nekk jullit moom moomu ku bëggoon yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam donte sax xaw naa yéex a tuub ba mu demee ba nga xamee ne mi ngi tëdd ci lalam war a faat dane man day sama dund gi ñetti xaaj la xaaj bu njëkk bi mooy ba ma nekkee ca caddu ga ca jaahiliya ga daane booba de toskare doon na ma ñeel bu fekkoon ne dee naa ca jamono boobee daane ñaareelu xaaj bi mooy bi ma gëmee ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi di dund ñu nekk ci suñ biir daane boobee day bëgg naa ko bëggal goo xam ne sopp naa ko sopp goo xam ne musuma yëkkati samay bët xool ko bu ngeen dama woon melal ko mënuma koo mel daane booba ñaareelu xaaj bi daane ñetteelu xaaj bi mooy bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee ba dugg ci am politique dugg ci mbirum adduna daane na xaw ma lu ma yàlla di àttee waaye daal bëgg naa daal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg googu ma ko bëgg yaakaar naa ne yàlla dana ma ci yërëm wala kooku ab saxaabi la bu màgg nga xam ne moom ñu indi l'islam fii ci Afrique moom ca la bokk la mu am ci ay yiw ci ay taraanga ci ay tedd nga kenn xamul na mu toll waaye moom ca la ma yaakaar yàlla yërëm ko mooy bëgg gu mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi noonu la meloon ci moom am na beneen saxaabi boo xam ne dafa bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg goo xam ne fu mu toll da daan bëgg ñëw di toog ci wetam di waxtaan ak moom benn bis mu ñëw ci moom ne ko mën daal yow yonent yàlla bi damaa am ci yow cofeel goo xam ne kenn xamul na mu day ba tax su ma demee sama kër sax ba gisaat soxna yi ba gisaat doom yi sama xel day dem ci yow su ko defee duma am sago dama daal di ñëwaat fii ci yow ngir di la gis daanaka ko nag xaw ma ba xam ëllëg yawmal qiyaam bu ñu faatoo ba ma texee ba dugg aljanna man danaa la mën a gis foofu wala déet ndax yoo xam naa ne yow bu la fi yàlla jëlee nga dugg aljanna yàlla da lay yëkkati ma annabiyyiin nga ànd ak yonente yi nekk fu kawe da ko yéen foofu ngeen nekk man jotewu ma fa te man dama bëggoon su ma nekk aljanna man di la gis ba mu waxee loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amul lu mu ko tontu yàlla ma wàcc aaya ci moom ne ko kooku kat xamal ko ne ko di bëgg yàlla bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ñoo ñi ëllëg yawmal qiyaam fu yonente bi nekk rek foofu la ñu nekk ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihin yàlla ne wa xasuna ulaika rafiqa ñoo ñee kat ay àndandoo lañ yoo xam ne fépp fu yonente bi nekk rek sallallahu alayhi wa sallama danañ mën a ànd ak moom nekk foofee ko mel ne sayiduna anas ibnu malik nga xam ne moom moo nekkoon xaadimu nabi ba daan liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ci këram xam ne nee na liggéeyal la yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ci këram dama fukki at musuma wax lu tax nga def lii musuma wax lu tax nga bàyyi lii moom moomu cofeel gu mel noonu laa moon ci sang ba tedd boobu sallallahu alayhi wa sallam nee na benn bis nit dafa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko mata saa kan la bis pinc di taxaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko laaj boobu amulu la solo waaye la amal solo mooy maada a'dadta li saa lan nga préparé bis pinc tey bu ñëwoon ndax bis pinc tey bu ñëwoon yow lan nga fa bëgg a yóbbu mu ne ko daal man amul lan loo fa bëgg a yóbbu du julli yu bari du koor gu bari du saraxe yu bari waaye daal xam naa ne man bëgg naa yàlla bëgg naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi nga ko waxee dañu ne ko al mar'u ma'a man ahabba ndikki kat ka mu bëgg rek ëllëg yawmal qiyaam moom lay àndal anas mi nettali xadis boobu di saxaabi bu màgg daal ni man day bëgg naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg naa Aboubacar bëgg naa Omar xëy na ëllëg yawmal qiyaama mën a ànd ak ñoom ca seen àjjana ya doonte sax jëfuma jëf ji tolloog ñoom seeni jëf kon ci cofeel gi rek yàlla mën na cee yóbbu ci aljanna kooku nag moom mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi noonu lañ meloon ci moom façon bëggeel gu ne bëggal nañ ko taabi'uun yi ak seen i donga noonu lañ meloon ci moom ko mel na suñu sëriñ al imaamu Malik nga xam ne moom mooy imaamu daaril hijra xam ne ñi nekk fii ci Sénégal ak ci Afrique bii ñu dëkkee ñu ci gën a bari ci am ngiiram lañu nekk cofeel gu mel noonu la amoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loola waraloon daawul sol dal madinatul munawwara te foofu xam ne ne dëkk bu tàng la daawu fa sol tamit mbaxana bañ ko waxee tax doo ko def mu ne parce que fii kat fii la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tëdd moom it cofeel gu mel noonu moom la amoon ci sang bu tedd boobu sallallahu alayhi wa sallam nit ñu baax ñëpp dañoo dem ba xam ne bëgg yonente bi moom mooy liy tax a jariñu ca moom di julli ca moom lu bari moom mooy liy tax a jariñu ca moom jox ko sa lépp bàyyee ko si lépp moom mooy liy tax a jariñu ca moom ndaxte moom mooy ki nga xamee ne moom la yàlla def mu nekk buntam kenn mënta am ngërëm te jaaroo ko ci moom loolu tax Cheikhul Xadim jëloon léppam jox ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam
feeñal mbëggeel ci moom goo xam ne amul leneen lu mu bëgg lu bokk teg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu wax ci ay mbindam ju baree bari juttu lahu l yawma bi ruuxi wal badan yonent boobu daal jox naa ko sama ruux jox naa ko sama yaram wa waladi wa walidayya fil alam jox naa ko samay doom jox naa ko samay wayjur jox naa ko ci lu biiru jox naa ko ci lu bittiwu man daal li ma am lépp jox naa ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. waxaat ni yonente boobu daal sallallahu alayhi wa sallam su ma demoon tey ba aljanna man yonente bi mooy sama ajjana ci biir aljanna fa mu nekk daal man foofee mooy sama ajjana ca moom. wax ne wasilati junnati wa jannati faridati nafilati wa sunnati yonente bi daal sallallahu alayhi wa sallam mooy sama wasila ci moom la wéeru moom laa yaakaar moom mooy ki nga xamee ne mooy sama pakk bi nga xamee ne noon yi lu ñoo bëgg a teg ci ay métit moom moo ma koy fanqal moom mooy sama aljanna moom ci moom laa yéegee aljanna moom mooy sama farata mooy sama sunna mooy sama naafila. wax na kat sayyidina sunu sang boobu shafiuna moo ñuy ramm ëllëg yawmal qiyaama kooku nag muhammadun sallallahu alayhi bi salaami samadi yàlla julli ci moom yàlla sëlmal ci moom. waxaat ne man daal bëgg yonente bi dama ci bu doon am ñol la man na ne dama caa naan ba man di bay tërëf nga xam ne bëggatuma laneen lu dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. sakirtu min xamri mahabbati nabi dama man di ci sàngaras bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax fala azalu fi sana bi mutni bi moo tax lu ma ko mën a tagg rek di ko wax lu mu bind rek di ko tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ne agguma fa moom fa ma ci bëgg a àgg. moo tax moo ne gaara mi daadi xarafu aadi an madaxi haadi lil budalaayi samay daa dem na ba jeex ci tagg kooku nga xam ne kenn mënut a jeexal li mu am ci ay ngëneel. sama xol ak sama xam-xam dem na ba jeex ci tagg kooku nga xam ne kenn mënut a wax li ma amee ci ay ngëneel. moom mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam. wax ne shifaau jismi wa shifaau qalbi muhammadun sallallahu alayhi rabbi muhammad daal bu ma feebaree sama yaram bu tawatee bu ñu ne muhammad ma wér sallallahu alayhi wa sallam. sama xol bu amee lu ko naqari bu ñu ne muhammad ma daal di wér sallallahu alayhi wa sallam. kooku moo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wax ne habibi anisi fi iqtirabi wa turbati moom yonent boobu daal moom mooy sama soppe moom mooy sama wéttal moo xam fi iqtirabi bu ma nekkee ca exil ba moo xam fi turbati su ma nekkee fii ci réew mi fu ma mën da doon daal amul kenn ku may wéttalikoo ku dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. tey wa shafii moom laa bëgg mu ramm ma yow gadan ëllëg bis boobu nga xam ne yawma yulaaqil ida tabtalba bis ba nga xamee ne noon yi ci dañu am ak tuskare muhammad moomu sallallahu alayhi wa sallam moom laa bëgg mu ramm ma. Cheikhul Xadim nu ne waxee na ko ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nu ne taggee na ko waa Madinatul Munawwara ndax ñoom ñoo dëkk ak ki gën ci li yàlla bind. tagge na leen nu ne waaye ne leen yéen da ngeen am sens moom moo tax ngeen dëkk ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. wax ne dem ziyaara ji al Madinatul Munawwara moo gën am ay kër goo xam ne néeg yi dafa fees dell ak wurus fees dell ak xaalis. yaminu rabbi mazarul mujtaba giñ naa ci yàlla li nga xëy ne moom rek mooy buur dem ziyaara ji fa nga xëy ne fa la al mujtaba kañ tànn ka tëdd foofee dem ziyaare ko de afdal moom moo gën min mil il biladi dahaba réew mi fees dell ak wurus nga moom ko dem ziyaara ji sang boobu mu ne moo gën loolu. ñoom cofeel gu mel noonu lañ amoon ci ko tedd boobu sallallahu alayhi wa sallam. kon jullit bi li koy jariñ moom muy fexe ba bëgg yonente bi bëgg yonente bi li ci gën a gaaw mooy li jaam bi fexe bay bëri lu muy julli ak sëlmal ci moom. ndaxte kat julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak njaamu yàlla la boo xam ne lu ko nit ki defee rek yàlla nangu ko su laabee def ko yàlla nangu ko bu sobee yow def ko yàlla nangu ko su ko defee sellal yàlla nangu ko bu ko defee sax di ngistal yàlla nangu ko. ndax moom mooy jaamu yàlla gi nga xamee ne moom la borom bi di def ak malaaka yi. waaye yàlla du julli yàlla du woor yàlla du aj màkk waaye nag yàlla dana julli ci sang bu tedd boobu sallallahu alayhi wa sallam. kon nag du bëri lu ñu julli ca moom loolee dana tax ñu jege ko loolee dana tax ñu sopp ko. kon nag weer bi ñu nekk muy weeru gàmm dafa mel ni imaam bi ñëw na xam naa kon dañu ko far yemale fii rek bés buñ ca àggee
lu waay man ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama lu waay man ci def ay taraanga lu waay man ci bëgg ci am gi mu am nga def ko ndax loolee kat ku ko def mën nga caa laq am ngërëmal yàlla. fii nag ci penc mi ak mbooleem penc Cheikhul Khadim yi ak mbooleem penc mag baax yi danañ fi gàmm danañ fi dundal guddi Yonent bi dundale goo xam ne nii ay jikkoom rek la ñuy wax ngir ku ñëw man cee taataan donte sax benn jikko la mu amee ko ndaxte jaam bi moom bu amee benn jikko Yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam bu ëllëgee yomal xiyaam dana texe goo xam ne ak texe gi di ko féete kaw kon yàlla julli ca moom te sëlmal ca moom ñu yemale ko fii rek ba beneen ajuma insha allahu taala di ñaan yàlla mu may ñu dégg ak topp ñu fekk ko ay déwén yu bëree bëri te yàlla sàmm mbooleem jullit ñi te teg leen loxo fu ñu mën a nekk te dimbal lislaam te yëkkati ko te féetal ko kaw te képp ku bëgg a gàcceel lislaam yàlla gàcceel ko yàlla julli te sëlmal te sunu sang bu tedd boobu julli ci ay ñoñam julli ci ay saxaabaam in uriidu illa al-islaaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin